internet di baaxoo seetaan Sénégal web ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ñu ngi dikkaat na rek suñu émission entretien rek ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Saliou Dione bokk ci mouvement bi nga xam ne mooy ànd saxal dëgg ñu fas yéene jàkkaarloo moom waxtaanee politique fi ndax jamono ji ñu toll kat ñëpp xam na ne ñu ngi préparation li nga xam ne mooy élection yi le 8 incha allah rek ñu war ko démarrer di ñaanal yàlla nag ñëpp rek bala ñoo commencé rek at bu bees bi nga xam ne moom la ñu dugg yàlla nañ ci yàlla defal ay ngëneel ak i tawfeex ci barke Seydina Mohamed kenn ki ne nañ ci bëgg rek suñu borom defal la ko Saliou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Ami jërëjëf kontaan nañ lool ci dalal gi ngeen ñu dalal xanaa di associé suñu ay ñaan ci bonne et heureuse année mbokki sénégalais yëpp di leen nuyu leen ziar aussi vraiment di rafetlu seen liggéey di nuyu sénégalais yëpp. ayca ñu ngi lay fay yaakaar naa sénégalais yëpp fay nañ la comme ni ma la fayee ayca Sall dañuy dugg ci mouvement bi nga xam ne mooy ànd saxal dëgg ñu gis seen mouvement bi ñëwoon nañ fi ay jamono ngeen ñu jàkkaarloon ak yow ñu waxtaanee mouvement bi mooy ci wàllu social ci li nga xam ne ci ngeen di yëngu ñu gis mouvement bi instant bi adhéré wu ci benn coalition di yëngu ci wàllu politique lan moo tax mouvement bi dugg ci politique. voilà merci beaucoup soxna Ami question bi am na solo mouvement bi nag bi ñu koy sos aussi dafa amoon lu tax mooy dañu gis ne sénégalais yi sonn nañ ci war nañ leen taxaw sur tous les plans aussi bien plan politique plan social économie donc développement de manière générale kon tey bu ñu demee ba gis koo xam ni peut-être profil bi mu am ñun dañu naan romb na ay questions départementales ak législatives mais bu ñu ko dénkee réew mi mu développé ko sur tous les plans moo tax ñu fas yéene ànd ak moom accompagner ko ngir mu jot ci département bi ngir mu jot ci législative yi aussi mu am fa groupe parlementaire bu dëgër présidentielle ñu fexe mu gagné ko donc loolu moo tax ñu gën a sóobu ci politique amoon nañu ay réserve yu bëree bëri nag teg ay conditions par rapport ak ñi nga xam ne ñoo lañu war a àndal nga xam dañu méngoo ak li ñu woote ñu muy dëgg donc sax ci dëgg sax ci njub donc loolu moo tax bi ñu gisee ku mel ni le président Abdoulaye Niane ñu ànd ak moom ngir développer suñu département développer suñu réew de manière générale. gis nañ Saliou bu yàggoon rek bi nga ñëwee jàkkaarloo ñun Sénégal yëpp da nga koo xasoon de nga ne woon avion ba mu di pilote la ndax ku amul pilote noo def ba ànd ak moom. voilà très bien bëri na daal lu mu manqué. waaw xam nga dama defoon diagnostic au niveau national leader yi fi nekk yëpp kenn ku nekk wax naa li nga xam ni mooy ay point fort am di ay faiblesse am boobu nag ànduma ak moom waaye la ma gisoon. mooy borom xam-xam la woon borom jàmbaar la am 5 fois prix chef de l'État kooku du élève bu cuune ba pare nekk inspecteur des impôts et domaines expert fiscal professeur d'université donc ma xam ni kii vraiment li ñu woot seet ci nit yëpp muy ci jikko parce que fi mu jàngee fi mu yaroo xam nañ ko muy ci xam-xam fi mu jaar parcours bu set wecc boo xam ni lépp ay ndam la je crois que ni ku mel noonu soo ko gisee war nga mën a ànd ak moom mais nag bi ñuy wax loolu aussi gisoon nañu ni entourage bi mu war am dëgg-dëgg ak ñi ko war a piloter dëgg-dëgg ànd ak moom am équipe bu koy mën a gañeel au niveau national amu ko woon et instant bi ñu toll nii nag yaakaar naa ni waxuma mu ma ànd saxal dëgg mais de manière générale Touba ak li ko wër ak le niveau national am na ci staff ak encadrement yoo xam ni jàpp nañu ne war na mën a gañe réew mi war na mën a yor réew mi ci façon mucc ayib loolu moo tax ñu ànd ak moom donc ñeneen ñi li ma doon wax ci ñoom ba léegi mi ngi fi moom aussi li nga xam ne rek moo desoon du woon xam-xam du woon ak njàmbaar du woon ak njub mais staff bu dëgër la amutoon heureusement instant bi ñu toll nii moom yaakaar naa ni kenn gënu ko staff au niveau national. comme ni mu ko waxee rek Saliou Dione la ñu jàkkaarloo rek di waxtaan li nga xam ne mooy ci wàllum politique. rawatina ki nga xam ne mooy docteur Abdoulaye Niane muy coalition bi sax nu mu tuddati. diisoo ci xarnu bi muy yaakaar naa ñu bëri jot nañu jàkkaarloo man ci nekk ci coalition boobu. dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy département bi. gis nañ ne coow li bari na mbër yi bari na am na ñoo xam ne benn mouvement bu jóg ne 4 leaders yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu génnee kenn ku seppi sànni ñi ci des. ñi ne Abdoulaye Niane la ñuy àndal ñi ne ñeneen. nan nga gisee coow li commencé bari rawatina coalition yi nga xam ne mi ngi ñëw am benn côté mi ngi xeex bàyyi ñi ci des. waaw jërëjëf loolu am na solo c'est-à-dire dafa am na sama xar bi toog di wax sëñ Ibrahima Sam may profité ci occasion di ko nii moo ko soxna sëñ Thierno Ibrahima lay wax ne bu sif neexul sippalu du neex c'est vrai APR moom très sincèrement ku yor 12 ans defuloo fi dara dem ba war a jeexal jàpp ma ne war na la mën a dénkati dara kon ñooñu bu ñu defee loolu peut-être seen option la. waaye moon nañ ko sax humilier parce que xam nañ ni kooku moo gën a néew xam-xam ci ñuy daje moo fi gën a néew parcours donc bu ñu ko invité woon tam humiliation lay nekk ci moom kon heureusement dañ xaw a sauver d'une part donte ñoom li ñu jublu mooy jëruñu ko invité ndax mënuñoo wax lu ñu convaincre mais mën nañu ko bàyyi mu ñëw exposé. day gën a ridiculiser boppam non loolu voilà ñu yor seen i mouvement wala yéen ñi nekk ci beneen parti politique waaye mën na fa laay waxee fa laay c'est-à-dire bu ñëwoon defet lay gën a doon ci moom. ñoom écarté gi ñu ko écarté man jàpp naa ne njuumte la tuuti mooy que dañ ko waroon bàyyi mu ñëw exposé ba xam lan la mën a wax askan bi loo xam ni luñ mën a dégg la 12 ans ku ko yor am réew
jàpp naa ni defoo fi dara boo demee bañ ñi yaa ngay jeexal wóoru am sax audace xol sénégalais les yeux dans les yeux di wax ak ñom kon barki démb mu teg xeer. waaw boo léegi indil ñu hôpital bi ci biir Touba nga xam ne nee naa la Afrique moom rek ñun rek ñoo ko fi am. très bien dinaa ñëw si loolu da nga tudd ay candidat mu mel ni candidat boobu moom écarté nañ ko d'office loolu mooy vision askan bi mais dafa am keneen ku fi nekk Sëñ Fallou Mbacké muy suñu sëriñ ñu ngi koy ziar bu baax moom it dafa def député def conseil régional def conseil départemental kenn mënu gis benn réalisation bu concrète bu mu def. kon kooku exclu na boobu non bilan bi moom ku ñu jox ay millions yu toll noonu lu mu gàtt war nga mën a gas sax benn tuyau bu ndox xëcc benn fiilu courant ça dépend yooyu moom mu ñàkk ñu tudd dara mais du réalisation boo xam ne méngoo na ak dayob département de Mbacké kon kooku il est exclu d'office mu des ñaar ñoo xam ni très sincèrement jànguñu amuñu xam-xam ci yàlla dogoon na ay député lañ wane wuñ benn preuve boo xam ne war a mën a tax ñu ni mérito nañ député gi waxuma laa mën a yor ab département loolu c'est l'incompétence totale côté boobu moom jëru sax ñu sóori xam nañ ku jàngul mën a yor ab département mooy sëñ Cheikh Mbacké ak sëñ Cheikh Abdou yooyu moom xam nañ Cheikh Abdou ñoom xam nañ non loolu bon man dama jàpp ne loolu bon c'est des histoires c'est des erreurs de l'histoire rek parce que wax dëgg yàlla wuruñoo fi jamono toll wuruñoo jël nit ñoo xam ne amuñu xam-xam bu ko mate jàng bu ko mate jël leen di yóbbu assemblée nationale ñu représenter le département de Mbacké donc loolu peut-être c'était de la politique politicienne mais instant bii yaakaar naa nit ñi war nañu xool loo xam ne mooy jëriñ askan ñu taxaw ci. ma ñëw nag ci dernier candidat bi nga xam ne moo présenté muy le docteur Abdoulaye Niane li ma wax sànq ci moom dafa doy gis nga nit ñi bu ñuy fal ku amul xam-xam non seulement dañ koy tooñ ndax jox nañ ko lu mënul waaye tamit dañ tooñ seen bopp bu ñuy mere seen bopp la ñu war a gën a mere dafa am sam benn xarit buy wax ni moom bu tiimee xasida bu mokkulu day sonn lool ci jàng bi day ñàq sax nag mais nit ki bu ñu la falee loo xam ne mënuloo ko da ngay mere nit ñi ba pare stressé di leen sax nëbbutu doo bëgg ñu gis la parce que liñ la dénk mënoo ko doxal kon di ñoom askan lañ lor seen bopp dinañ la lor waaye tamit dinañ yàq diggante boo xam ne mënoon naa ñàkk bu ñu ko sëfutoon loo xam ne attunu ko docteur Abdoulaye Niane je me dis que ni am réew waxuma la Sénégal mais continent africain bu ñu ko dénkoon sax mën na ko développer sur tous les plans donc programme bi mu teg méngoo na ak développement Sénégal waxuma nag le développement du département de Mbacké jàpp naan daal candidat yi moom bu ñu présenté woo noonu jàpp nañu ni le meilleur c'est président Abdoulaye Niane waaw non mais c'est la réalité koo xam ni ñoom ban compétence la ñu am yeneen candidat yi ban compétence ban qualification la ñu am politique donc mun ñu réaliser mun ñu def benn profession boo xam ne mën nañ ñi mën nañ ca jaar pour développer réew mi mi ngi noonu Saliou sànq ne nga 12 ans la ñu fi toog defuñu fi dara moo tax ma ne la président Macky Sall indi na fi TER bi indi nañu hôpital boo xam ne yaakaar naa buñu ne Afrique ñu ngi koy doog am rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké indiwaat fi li nga xam ne mooy autoroute Ila Touba léegi 2 heures de temps ngay def diggante Touba ak Dakar mën nga xëyee liggéey Dakar mën nga xëyee liggéey Touba nga gis liggéey boobu nga xam ne def na ko ci dëkk bu sell bi nga jàpp ne waruñu mën a jàppale ay ñoñam pour surtout ñu leen di sànni xeer ku mel ne Matar Diop bi ñu fi teg ñu bëri nee na Matar Diop dëkk fii dafa war a génn amul xam-xam nan nga jàngatee yooyu di jot bon amul xam-xam d'accord naa ci dëkk fi moom c'est trop dire quand même man d'accord ma ci yooyu parce que loolu esprit séparatiste la yooyu baaxul séparé ay non sénégalais bu mu mën di doon sénégalais la foo mën di def 6 mois résidé nga fa rek mën nga fa présenté wu buñ la wóolu ñu fal la bu amee compétence bi c'est bon man li may wax mooy dafa amul benn xam-xam amul benn compétence wala parcours bu wane ni mën a développer département bi donc foofu rek laa koy non ça c'est si solo c'est la politique hein c'est pas la réalisation kooku moom xam nañ ko politique la bon maintenant nga wax ni TER bi ak peut-être Ila Touba bi bon c'est-à-dire nit ki su ñu joxee par exemple njëgu avion nga dem jënd charrette est-ce que dañ naan charrette baaxul kay charrette baax na mais charrette bi ñu ko comparé ak avion est-ce que charrette am na valeur c'est la grande question c'est-à-dire Macky Sall li ñu ko jox ci ay milliards 300 milliards Sénégal génne na ko def ko ci Ila Touba bi ñuy génne je crois 61 milliards ñu jox leen exclusivité bi ni leen yéene gérer waaye man mi génne sama xaalis réaliser su gën cee sonn war dem ba gérer jot génne xaalis jot ma dénk ko ñeneen ñoo xam ne lañ ca def ñoom ay complément rek la yaakaar naa loolu moom tooñ Sénégal yi mënu ko passé Ila Touba bi donte lu baax la waaye est-ce que saako ceeb jar na 1 million est-ce que li ñu dépense ñu par rapport ak li ñu ci gagné est-ce que jaar na ko c'est une question par rapport ak TER bi man damay gis ni priorité yi feneen la woon pour dul TER boo xam ne c'est 37 kilomètres waxuma la prix bu cher bi nga xam ne mën na ci am ay centaines de kilomètres comme ni ko Idrissa Seck waxee woon mburoog soow déjà dem na moom xam na ni lim def ñaaw na trop parce que nee na
teguñu terre bi pour Sénégalais mais dañ ko teg pour suqali société française Idrissa Seck moo ko wax ci loolu fekk nañu Sénégalais yëpp xam ko mais lan moo tax moom aussi mu delluwaat di ànd ak Macky Sall mooy li ñuy wax rek Sénégalais yi il faut ñu yeewu di jàppale koo xam ne leer nañu ni réew mi ko ñor waaye boppam ñuru ko waaye làmmiñ wu neex bu taxee ñuy fal réccu rek moo ci mujj kon terre bi ma ñëw ci 1200 milliards 1500 milliards mais je crois que Sénégal liñ gën a yittewoo du déplacement jóge Diamniadio dem Dakar non c'est pas ça 1500 milliards ñaata forage la mën a génne ñaata tracteur la mën a jënd ñaata jiw la mën a génne ñaata usine la mën a samp ci transformation mu mel ni tey dund bi cher na ceeb diwlin gaz lépp cher na mais 1500 milliards bu ñu ko investiroon ndaw ñi dem liggéey samp ay usine transformation mais dund bi day yomb nit ki buy dund am pañ mu baax am éducation muy jàng bu baax li ci des yëpp jombatu ko mais wut ay infrastructure teg ci jàng bi baaxul grève baa ngi chaque jour sax grève la déjà ceeb yeeg dëwlin yeeg lépp manqué cher goo xam ni ciment instant bi fu mu toll 70 000 la tonne fer 60 000 te 25 000 loon jar ba ki démboo donc loolu mooy priorité yi maanaam dañoo waroon fexe Sénégal yi liggéey Sénégal yi am ay industrie ay usines yoo xam ni dinañ produire muy mbay meek yu ñu demee waaye tamit transformé ci usines yi Sénégal yi bu ñu xësoon am liggéey rek ndaw ñu chômé wuñu lu bare nañ ko mën réaliser parce que taxes yi day gën a bëri entreprise yi bëri na usines yi bëri na rek mooy taxes yi bëri na lu ñu bëgg a réaliser mën nañ ko réaliser ci loo xam ne suñu financement personnel lay doon waaye duñ dem di leb junni fay million comme ni ñu koy defee instant bi Saliou nit ñi nee nañ terre bi macha allah am na solo gis naa démb ku ci gis vidéo ceeb waaw mais yooyu xam ne comme di ko Mansour waxee woon bu mu génnee nee na woon terre bi du yóbbu ay géej géej affaire yooyu noonu te ñëpp xam na ne Sénégalais ñu ne Sénégal rek njaay ak jënd lañu wax ñu ëpp rek muy suñu yaay yi suñu papa yi dañu marché yi jéem a dem wuti ñu am ngir dem a indi ndax terre bi war na am xàjj ak seen waaw mooy li may wax ci luxe bi c'est-à-dire ñoom booy xool ba ci bi da nga naan est-ce que wér nañ très sincèrement parce que dañuy jël fukki nit ma joxe message fukki nit yoo xam ne dañoo bokk ci nguur ñu leen di jox traitement boo xam ni junni nit yu bokk ci nguur sax duñ ko am c'est-à-dire fi askan bi féete muy la grande masse populaire au lieu ñu investir fa duñ ko def dañu xool ñoom la nga xam ne moo yokk seen nguur moo yokk seen aisance ñu investir sa ay junni milliards fi nit ñi gën a bare gën faa sonne ñu def fa ay millions donc ça dafa ñaaw c'est-à-dire différence bi am entre ñi yor réew mi ak population sénégalaise bi dafa sori de telle sorte que écart boobu vraiment mënuñu ko sax combler ci lu yomb c'est-à-dire faaw ñu xeex ak ñoom pour ñu xam ne ci askan lañ bokk ñoom jàppuñ ci askan lañ bokk parce que li ñu traité doomu aadama ak ñi traité seen bopp ak seen i njaboot c'est diamétralement opposé. waxtaan bu am solo lépp rek def jàngat ci biir réew mi rawatina département bi ñu nekk dañuy dikkaat ci li nga xam ne mooy département temps yi Saliou gis nañ porte à porte yi bari na gis nañ waa kër Abdoulaye Niane yi tak ndaw ñi def seen i locaux yu baax di def porte à porte waa APR yi noonu gis nañ démb ñoom ñu def seen i porte à porte ñu gis noonu ngeen di def kenn ku di jéem a dugg ci nit ñi di waxtaan ak ñoom ndax yeexul ndax ñu bëri dañ naan docteur Abdoulaye Niane dañ koy dégg waaye ñu ko ndax jotul nag ñu gën a wàcc ci terrain bi nit ñi gën a leen xam waaw li war très bien c'est-à-dire docteur Abdoulaye Niane li nga xam ne moo war sénégalais yu bari ci waa Touba yi yaakaar naa prise de conscience am na tey ñu bare ba dañ porté volontaire ni profil bu mel ni mus fi am donc ñun ñoo ko war a combat ñoo ko war a xeexal ñoo ko war a siiwal ñoo war a dugg terrain bi xamle ko kon ñooñu am nañ message bi ñuy yóbbu ci askan bi parce que dañoo am sentiment patriotique boo xam ni d'appartenance au terroir boobu wane ni ñoom fii lañ bokk kon nañ uti loo xam ne ñëpp mën nañ cee jariñu ñu porté combat bi ñoom dugg ci terrain bi mais ñeneen ñi man je vois mal kuy baataral campagne ñeneen candidat yi lan ngay wax très sincèrement je les vois mal ñu wàcc ci terrain bi koo xam ni def na fi 12 ans conseil régional conseil départemental am benn réalisation kooku man mun ma koo plaidel koo xam ni jàngul mooy les députés yi nga xam ne la famille Dolly amul lenn loo xam ne mën nañ ci sukkandiku ngir votel leen ñooñu kenn mu leen plaidel bu dee Matar Diop wax naa ko sànq ñoom li ñu fi def ci ay échec ci ay gaaf ci ay erreur jàpp naa nit war naa ruus a taxaw di plaider di baat campagne pour que Matar Diop nekk président conseil départemental parce que amul benn mérite amul benn compétence bu war a mën a tax mu jiite ko. par contre ñun suñu message day yomb ku soxla am réew attan ab continent boo ko bëggee jox ab département je crois que ni kooku par rapport à ses compétences du dara facilement économie bi mu développé ko infrastructure mu développé ko éducation bi lim ci xalaat. je crois que ni tey bu ñu demoon ba réalisation yi sotti
dinañ ne lii mus ñu imaginer ni war na mën a nekk parce que incompétent yi ñu joxoon réew mi wala incompétent yi ñu joxoon département bi ni ñu bloqué département bi tax na ñëpp désespéré ñàkk yaakaar te yaakaar mën na am parce que am nañ ñu ko man am nañ ñu ko xam am nañ ñu am pexe yi ak connaissance beeg relation yi. Saliou gis na ñi nga xam ne mooy waa APR yi ñi ngi dugg di def seen i porte à porte. rawatina café débat yi ñuy amal ñi ngi naan ñoom ñoo yore nguur gi ñoo mën a indi ñoo mën a indi ndox ñoo mën a indi courant ñoo mën a def yenn yi. looy tontu ci loolu nga xam ne fu ñu dem rek dañ naan yéen moom mënu leen dara. waaw très bien ñooñu moom je crois que dañuy xas seen bopp quoi loolu mooy ñàkk argument parce que bu fekkee da ngaa nekk ci am réew 2012 ba 2022 muy fukki at réaliser woo fi nga dem ba yàgg nga naan man maa yor doole ji maa war a jëf mais fukki at yi fu ñu ñëwoon ñoom 10 ans yi passé fan lañ nekkoon ba réaliser wuñ dara donc je crois que loolu dañuy divertir seen bopp mais nit ñi xam nañ ñun nag à notre niveau bu docteur Abdoulaye Niane man je me dis que bu ko waa Touba xamee département bi xam ko rek jëru sañu baat campagne parce que benn xëyam moo ëpp doole fuuf seen xëy ñoom 1 an benn xëyam benn jour xam nga dañuy wax ni ci diine ne lay borom xam-xam moo gën jaamu ko xamul mais docteur Abdoulaye Niane très sincèrement ci compétence am ci xam-xamam ma ne la benn jour bu mu xëy concentré wu liggéey ngir le développement de Mbacké moo ëpp doole at moo xam ne ñi nga xam ne xamuñu mënuñu nekk nañ ko ci terrain bi di jéem parce que ki xamul mënul soo ko dénkee li ma wax sànq rek da nga koy sonal sa bopp tardeel suñ njaboot yi war a ñëw ëllëg donc ki am ambition wu gérer un pays bokk de ki nga xam ne ab quartier sax boo ko joxoon amul pexe développé ko muy ci ndox muy ci courant muy ci assainissement muy ci éducation muy ci relation sociale donc compétence yi jege wuñu non c'est incomparable mënuñu leen sax comparer c'est-à-dire ñi leen yónni ñoom xam nga ay surga lañ dañ leen yónni rek kon kenn ku ci nekk dañu porté sa candidature ni la demal nga xëccoo li ma waaw soo paree ñëw ma neexal la kii nag dafa ñëw ni man de mënoon naa ne xeeb naa département moo naa ne xeeb naa député kon du ma xëccoo waaye dama ni bay sa wew tànk moo tax ma bëgg commencer ci département bi defar ko dem au niveau national avec la législature muy élection législative jéem a am député yoo xam ni dinañ mën a défendre sénégalais yi ci côté droit ci côté contrôler le gouvernement waaye aussi ci orientation yi nga xam ne moom la budget yi Sénégal di tënku donc waaye tamit am ambition yor réew mi kon jàpp naa ni comme moom xeebul wàcc ngir dimbali askan bi ngir warandi fii laa bokk wurmaa xeeb sama aada ak sama cosaan ak sama dëkkuwaay dama fiy samp ba mu dëgër au lieu may dem ca kaw di xëccoo ji ay yeneen région wala xëccoo niveau national comme ni ko ñeneen ñi defee yable fi ay nit yaakaar naa pour ñu delloo ko njukkal rek war nañ ko mën a fal quoi. ayca ñu ngi noonu Saliou waxtu wi ñu cëralee woon li ci des bareetul discours président Macky Sall bu 31 décembre noo ko jàngatee. waaw xam nga le président Macky Sall moom dama naan est-ce que xam na li xew dëgg-dëgg maanaam soo war a def fukk def ñaar da nga war a sax ruusa wax li nga def bañ caa wax day gën parce que boo jox dañuy gën a jéppi. bi ci des mooy dafa mel ni orientation étatique maanaam état li fi mu war a orienter ay projet am ñoom dañuy favoriser li nga xam ne mooy jariñ tubaab bi nga xam ni moom daanaka sénégalais yi duñ ci sax concentré wu mais message yi mu adressé lu ci bëree adressé ko nation sénégalaise bi mais tubaab bi la koy adressé pourquoi parce que ñoom ñoo am seen i orientation ak seen i projet seen i programme yoo xam ne faw mu tënk ci boppam tënk ci ak ab gouvernement am tënk ci ñi nga xam ne ñëpp ñooy xalaat ngir moom muy ci loi yi gis nga loi bi ñu dugal criminaliser góor jigéen ñi gars yi gis nga ni ñu ko sobantale donc orientation yi ñuy teg yëpp waxuñu ko pour Sénégalais mais dañ ko wax pour neexal tubaab bi dañ ko wax pour répondre aux besoins des occidentaux donc yaakaar naa ne moom parfois da nga naan kii il est étranger à son peuple maanaam par rapport ak peuple sénégalais bi fu ñu seen orientation jëm li ñu bëgg li ñu xalaat ak li Macky Sall di indi ak la muy jëf jegewul. Eco Saliou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm sa faaw rek ñeenti candidat juróomi candidat yi nga xam ne ñu ngi ci département bi. kenn ku ne nga am loo ko yóbbante rek ñu daal di koy tëjee. voilà jërëjëf xam naa ni li may yóbbante rek mooy suñ ñetti mbàkki yi moom dama leen di wax ni wax dëgg yàlla gannaaw yàlla dogal na ñoom ñam nañu nguur ba toll nañ fenn fi ci leen waroon mooy dem ca daara nañ dem yàkkaliwaat daara yi nañ dem bàyyiwaat. nañ dem concentré ci leen seulement bàyyee woon ndax li gën a bon mooy bàyyi lay la nga moom ñëw dugg ci loo xam ne du sa wàll bu fekkoon njàng mi dafay nekk ak compétence bi sax amul problème nu waay man di sant boo amee compétence bi xam-xam bi amul problème man nga ñëw politique mais ñoom am nañ lu ñu am ba pare
mooy ay sëriñ lañ lañ dem jàpp ca moo gën ñuy ñëw foo xam ne bu ñu fi ñëwee wax dëgg yàlla dañuy wane ay lacune dañuy wane ay failles wax dëgg yàlla dañuy tardé seen département tardé seen réew te loolu gënul. Matar moom li ma koy wax mooy wax dëgg yàlla c'est un jeune comme moi jeune la comme man mais amul xam-xam bi amul parcours bi amul njàng mi amul compétence bi ca fam bokkit muy APR moom dafa doy sëkk ngant ci askan wi APR laa bokk rek doy na ngant ci askan wi boole ci nag yow amoo compétence amoo xam-xam amoo parcours bu war a wane ni yow mën nga développer un département. très sincèrement bu dee dañuy wax ci candidat ban mooy meilleur candidat yàlla seet na ni bu Sénégal bu département Mbacké xamee wallaay lancim bu ñu xamoon exactement kan mooy Abdoulaye Niane duñu xalaata woteel ñi très sincèrement. mais ñun nag à notre niveau ñun ñi ànd ak Abdoulaye Niane ñun jeune Touba yi ñi nga xam ne ñu bëgg développement nañu porter volontaire fàtte appartenance politique yi comme ni ko ñenn ñi defee bàyyi lépp loo xam ni ay considération politicienne la ñu xool li arrange suñu département muy le président Abdoulaye Niane ñu dénk ko fas yéene accompagner ko ngir mu jot ci réew mi parce que nag yàgg nañoo politique waa Touba sonn nañ ci politique mais amul benn gëdd boo xam ni les autres jox nañ leen ko bu Abdoulaye Niane nangoo wàcc dugg ci askan bi wàcc tolloo ak ñun di waxtaan ak ñun sur tous les plans ñun jeunesse bi sas la ci ñun ñu accompagner ko xamal suñu ay parents xamal suñu ay soxna xamal njaboot gi yëpp ni kii compétence la boo xam ne lañ ko war a exploiter ngir mu jariñ département bi waaye ngir mu jariñ réew mi. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm nga daal di tàggoo. merci beaucoup soxna mi émission bi gàtt na trop nag vraiment gàtt na. non macha allah ñu ngi leen di ziaraat bu baax di rafetlu seen liggéey ni ma ko waxee woon rek yéen moom former ak informer mooy seen mission ci yéen a ngi ci bu baax a baax di nuyu Baysal sama tooma vraiment moom it macha allah ñu ngi rafetlu lool liggéey bi di leen ñaanal mu dem ba nekk ay télévision yu bëree bëri wër àdduna bi yëpp. li ngeen ci yéene yëpp yàlla defal leen ci lu kaw seen jort ñu ngi leen di ziarat baax a baax macha allah. Aïcha Saliou ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm si wuy si gëm ñu wuy si woon rek fii nga xam ne mooy Sénégal web di ko sant di ko gërëm bu baax di sant mbokki internet di leen gërëm di leen ñaanal yàlla rek comme ni mu ko waxee woon at bu bees bi yàlla may leen ci ndam mucc la ci barke Seydina Mohamed di ko ñaanal suñu xalifa général ku lu mu di Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada di sant sama doom ji bu baax Baye Zal di ko ñaanal yàlla moom ni mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed ci kàddu gi Ami Ndiaye la